salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkku bu baax ngeen dinu ñaanal di am mbégte ak kontante ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñ mbégte jëm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxir lu war a suñ farlu tegtal du tay mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ciy séentu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal nag indi na gan goo xam ne que benn yoon la mas a jaar tegtal mais bi fi jaar ak léegi yàggul mais déggagul kenn ku nu kalaame ak moom te loolu rek la ñuy sant yàlla di ñaan yàlla kun fi indi rek nit ñi di bëgg ci moom te bañ a mer ci moom kon li naan jàmmay umpe kookoo di kan ki nga xam ne que njare sax dafa bokk ci tur bi njare di dëkku ñaankat yi sëñ Cheikh Ndiaye njare nga xam ne nee na lu rëy la biir njare sëñ Cheikh Ndiaye njare yaa ngi ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wal xasri inna l-insaana la fi xusrin illa llaziina aamanu wa xaamilu saalihaati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri ginnaaw bi ñu sant yàlla julti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Seex Muntaxa Mbàkke Basiiru mu yàgg fi lool ànd ak wér di ñaanal laat ki nga xam ne mooy suma buntu Sëñ Daaru Xasan Njaay di Seex Abdou Xaadir Njaay di koy ñaanal mu yàgg fi lool ànd ak wér ne xalifa Sëñ Daaru Xasan di ñaan laa sama maam ji Sëñ Daaru Xasan Njaay yàlla suñu borom yokk ay leeram taas ñu ci barkeem bismillahi rahmaani rahim bàkki Sëñ Daaru Xasan bàkki Cheikh maa leen nuyu baax di lay ziar. ñu ngi lay fay bu baax a baax sëñ Cheikh Ndiaye njare yow njare loo fa doon kilo wala libar sax wala 2 kilo nga fa lépp laa fa lépp nga fa waaw li ma fa nekk kay raw na ci la. kon mën na laa wax borom njare fi nekk bu borom njare waaw maa njare mooy man ah 100% njare 100% ah sama lépp njare la sa lépp njare lépp tout dara génnul sama lépp dara génnul njare lépp sama lépp a ngi njare kon waa njare yëpp ñu ngi lay seetaan xam nañ ne seen doom ay wax waaw xam nañ seen doom ngi wax seen sat a ngi wax seen jarbaat a ngi wax sëñ Cheikh Ndiaye njare moo nekk ci biir Tektal TV yow ay at ñu bëggoon la jël émission mun loolu yomb ñu jël la émission bi la jéemee émission boo doon natt dooley Tektal TV fan nga ko yóbbu war na Tektal TV moom askan bi la fi nekkal waaw Tektal moom macha allah ndax ay at doon waaj émission maa yow mun ñoo fexe ba def ko nekk tey waaye bi ma ko si defee daal gis naa ne daal wax dëgg yàlla Tektal moom ñi koy topp te àdduna bi bari na torop ndax ginnaaw yàlla diggante boobu ak ni ñi ma si xam bari na torop te képp ku ma si woore danaa ci Tektal laa la gisee waaw loo tax ma xam ne Tektal moom macha allah doo ay caaxaan xaa ngi ñaanal ko rek yàlla suñu borom gën leen a kàttanal doole gën a jëm te kanam amin ñaanal ko bu baax daal waaw Tektal gën a mën a jëriñ askan bi gën a mën a jëriñ sëriñ si nga xam ne gën a yor seen xam-xam te feeñuñu tamit noonu tamit la ñuy loree sëriñ si nga xam ne que tamit dañ leen wane ba pare defuñu résultat noonu la Tektal di sànke parce que Tektal di rek wan àddina mu jeex ñun duñ busse duñ def titre yu rëy duñ kii cooli daal xam na ne fii du ko ne fi toog di wax te ko fi toog di wax tamit du lu ne ngay wax boo fi waxee lu ne du la ci seetaan nga wax ñun moom nekkuñu di def publicité émission la ñuy def nga indi sa njëriñ teg ko moo li ma naan nag bàyyi leen xel am na ñu mën a réussir communication nga ñëw dara manqué fa am na ñu mën a juum ci communication nga ñëw dara nekk fa kon daal suñu yéene mooy indi leen koo xam bu ñu ko indee ngeen séentu ci njëriñ te bokk gis ko ci mu doon koy jëriñ boo àndul ak lor kon sëñ Cheikh Ndiaye njare comme nit musuma kalaame ak yow yàlla bu ma nit masa kalaame ak yow nit ñi di kontaan rek loolu laay bëgg bu baax a baax daal sëñ Cheikh Ndiaye njare kon daal bu ne sëriñ bi ci njare yow la man la waaw njare histoire njare ak ñaan boo na ko doon waxaat nan la demee waaw histoire njare ñaan loolu moom yàgg na moom yàgg na te yoon wi waaw àdduna Sénégal dañ moom waa njare ku leen dégg xam leen ti wàllum ñaan loolu moom te suñ maam ya la woon te ñaan moom avant sëñ bu mag bi avant sëñ Tuubaa ñun ti loolu la nekkoon suba ba ngoon waaw te Sëñ Daaru Asan Njaay tamit mu nga xam ne mooy sama maam tey ëllëg dafa nekk góor gi yàlla goo xam ne jaam ko Sëñ Daaru Asan Njaay ginnaaw Sëñ Daaru Asan Njaay ñaari nit ñoo dox sama diggante ak moom ñaar kase ñoo dox sama diggante Sëñ Daaru Asan waaw ñaari ñoo kase ñoo dox sama diggante Sëñ Daaru Asan waaw mooy ki ma sama waajuru góor ki ma jur ak sama maam ki jur sama baay ñaar ñooñu rek ñoo dox sama diggante Sëñ Daaru Asan Sëñ Daaru Asan nag dafa nekkoon magam wàlliwu magam lislaam waaw moom jaamu yàlla soo ba ngoon liggéey yàlla suñu borom rek ak sëriñam loolu rek la fi nekkee woon waaw te ku ko xam ku ne xam ko ti jaamu yàlla waaw soo ba ngoon ti lool la daan dox
waaw ñoom tamit dafa nekk loo xam ne yàlla suñu borom barkeem ñaan moom suñu borom moo ko def ci njare waaw njare lu nit gën tuuti su la ñaanlee barke ba su ko toppee yàlla suñu borom mën naa nangu ñaan ga waaw loolu moom te ñu la fekk baax ci yéen la fekk waaw jàmm kon bindal numéro Serigne Cheikh Ndiaye Njare fan nga ne Cambérène 2 ci jumaa ji mais Njare moom ku fay dem di la seet bari nga fay tànk njare ankay damay dem Touba par àjjuma naa fa dem Touba incha allah mais daal ki la soxla moom na woote ci WhatsApp bi nii waaw ak numéro bii nii wala mu ñëw Cambérène wala mu jot la pare xool foo nekk waaw incha allah defal waxuma la benn yoon 77 nag 78 la 78 475 27 82 78 475 27 82 78 475 la 4 4 ak 7 ak 5 27 2 ak 7 82 8 ak 2 numéro bi am na WhatsApp beneen bi 76 367 57 98 76 367 57 98 Serigne Cheikh Ndiaye Njare nekk ci Cambérène 2 nga fekk ko dis ko soxla mu ci man mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi nga xam tëlewul dara tamal na lépp yow mi nekk bitim réew nag jëlal WhatsApp bi boo wootee jotoo ko audiol boo vocalé mu yax a tontu dolliwaatal ba ne ñi koy vocal a bari pour sa bos nekk ci kaw yow mi nekk Sénégal nag déplacé wala nga woote appel normal rek nga gis ko dis ko soxla lu ci man mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mu xam tëlewul dara tamal na lépp Serigne Cheikh Ndiaye Njare bind bi leer na dijj na bu sama di amul problème rek defe naa man li ma wax amul problème leen bind tamit leer na Serigne Cheikh Ndiaye Njare yow ndam yi nga mas a am ci ñaan ban ndam moo la ci mën a gën a yéem boo xam bii moom da nga koo def ba pare yéemu ci yàlla daal waaw loolu nag Cheikh naa sawar a tontu loolu moom bari na torop ci benn côté ci wàllum nopp waaw wàllum nopp waaw naa ci ñëw sax waaw ndax dama see am ay ndam yu bëree bëri te ndam yi nag maam ñi ñëw ti ma dama koy wax danaa ma fu ne dem nan fa ak ñoom loolu nañ jafee waaw xam nga nopp wax dëgg yàlla yomb na yombut waaye man su ma neexee ma ne jëfewut ti man ndax dama kaa jàng dama kaa xam dama kaa mokkal dafa jiitu sama xam-xam waaye ñu bari dañuy ñi ma ko jotoon ñaanal ñëpp nag rarement lay nit ñëw ti man waxu fi mu jaar waaw ak góor ak jigéen yëpp waaw góor bëgg jigéen wala jigéen bëgg góor yëpp waaw lépp kay nopp kay jeexal nay wax nopp kay jeexal nay bëggante rek waaw léegi nag yi ma si résultat yi ma si jot a am te xam nga liggéey dafa jafe ndax du ku ne bàyyi sa bopp te loolu liggéey la jàpp nit la waaw loolu nag ginnaaw yàlla suñu borom maam bi ma si góorgóorlu ba am si ay ndam laa xam ne maam lii nekku loo xam ne lu jafe la nekku loo xam ne lu yomb la te xeex lay doon waaw loolu ab xeex la xam nga loolu ab xeex la ndax da ngay defar li ngay defar muy yàqu waaw loolu nag pour nga xam ko il faut nga am xam-xam dëgg il faut nga am lu wér dëgg waaw loolu tamit bokk na te li nga xam ne maam gën na maa marqué ci sama liggéey waaw ak ñi nga xam ne non mais ba maanaam comme nga ne ba ma defalee kooku daal France la dëkk wala Allemagne la dëkk wala Brésil ba ma ko defalee moom ndaw si àggoon nañ ci fii mais bi ma ko defalee ci bis bi mu ne xam histoire bi laa bëgg benn histoire waaw maa ngi ñëw xam naa ni nga may laajee waaw loolu noonu ci liggéeyu tubaab la waaw benn waay bu doon bëggantee benn tubaab waaw loolu xëccoo la woon te ki mu ko doon nu mu sant rek wax sant wi rek nu mu sant waaj Jóob la sant Jóob la sant waaw Jóob la sant Canada la nekk waaw léegi ki mu doon xëccool ab tubaab la doon xëccool li gën a doy waaw dama réewu jàmbur dafay xëccoo jigéen waaw te ki mu ko doon xëccool ab directeur la foofu ab directeur waaw directeur tubaab xam nga ko du ko ndaw bu dee xaalis donc moom kenn waxatu ko waaw léegi moom la doon xëccool te léegi ki mu xëccool waaj moom tamit tubaab bi tamit kee la gën a topp waaye moom moo bëgg waaye tubaab bi bëggu ko waaw tubaab bi bëggu ko li may wax nii ki ma ko defal avant bi ma defalee émission jamono yooyu matu Tektal TV nag waa Canada ñëpp moom la ni consommé matu 10 jours waaw matu 10 jours moom kon Tektal mi ngi faj soxla yu mu xamul de waaw moom kay masha Allah li ngeen di liggéey ci réew bari na trop waaw loolu daal bokk na te nga xam ne moom marqué na ma trop noonu lu mu gagné dafa jékki-jékki rek kee wax directeur bi bu ma waxatee man moom kay an kaa daal takk na ko moom takk na ko waaw bi ma ko defaree daal avant mu am 1 mois moom fas nañ sëy bi waaw fas nañ sëy bi wala kaanam tubaab la wala tubaab bu am solo la doon waaw tubaab bu am solo la moom tubaab bu am solo tubaab bu am solo la moom masha Allah wala kaanam tubaab moom xanaa jërul rek diw ci sëriñ ak yu mel noonu waaw tubaab bu am solo la de wax dëgg yàlla loolu daal bari na lii na lu mu si gën a marqué moom waaw ak ñi nga xam ne tamit wax wàllum am doom waaw loolu tamit waaw loolu tamit am na ku ma si ñaanal jamono yële jàll koo xam ne moom tamit fu ne dem na fa lu ne dañ ñëw boo fa demoon sax ba yaakaar maam génne na si xelam waaw yaakaar ne dootutu am doom
waaw moom tamit bokk na li nga xam ne marqué na ma ci 2021 bi génn 2021 waaw loolu tamit bokk na ci li ma gën a marqué waaw yooyu sax bari na trop waaye du mun maa nekk fi di la ko waaw li ma naan am expliquer. sëriñ moom ay résultat bu demee ban mën ko wàññi rek na dem góorgóorlu ci sëriñ da ngaa war a di def résultat yoo xam da ngay fàtte sax waaw moo tax waxuma résultat yoo xam day mel da nga koo tàndatu non non ñun Tektal TV bu ku mën a seetaan dëgg war ngaa xam ne wute na nag seen yu bari de ñun dugguñu ci ay tooxi doona dugguñu ci ay bus dugguñu ci titre yu rëy ay titre inna lillahi wa inna ilayhi raji'un di rey nit pour lan ay vues ñun non bu leen neexee seetaan bu leen neexee bàyyi njariñ lan yor kum neex nga abonné kum neex nga bañ abonné ndax lan la ñun ba ñu jóg du léegi fi nu nit ñi teg du léegi àdduna leen téebam dëgër te njariñ rek leen ko teg teguñu ko ciy pexe kon duñ fi nekk di maslaa aboneel seetaanal déedéet duñ fi nekk di la defal titre rëy di rey nit mi ci titre pour nga seetaan ci force ubbi ko non ñun seetaan parce que lan la lii moo amee noonu la ne xaalis rek te du yoon même quoi moo tax sëriñ bu fi indi njariñ dan lay jàpp yëkkati ba yàlla ne doy na pour lan sa njariñ mën a yaatu ku fi wax tamit ñu gis ne li ngay wax tamit wuute gi am na ñu wàññeeku ci yow ba nga xam ne wàññeekuñ ci yow njariñ lan soxla Tektal TV seenu diaspora bi la seenu àdduna bi la yéen a ko bëggal seen bopp di toog di seetaan ba mu jeex kon njariñ rek lañ leen bëgg di indil enseigne Cheikh Ndiaye Njare kon yal na yàlla yokk ndam yeeg résultat yi bu baax a baax yàlla bu kenn mer ci yow yàlla na ñëpp di bëgg ci yow tey bëgg ci ñeneen loolu bu am rek ñun suñu ndam mi ci biir yaakaar yi bañ a tes enseigne Cheikh Ndiaye Njare léegi nag kun korte nag mu bëgg a mucc ci korte gi ak ku bañ ñu bañ korte ko yooyu loo ci mën waaw bu dee dañ laa korte moo xam liggéey bu mën doon korte ak takk xalaat lépp loo xam ne def nañ ko sa yam te lu bon incha allah rabbi càngaay laa siy joxe garab gi mu la siy jox fi nga koy sangoo foofu la lay bàyyee fi nga koy sangoo foofu la lay bàyyee fi nga koy sangoo foofu la lay bàyyee bu doon laa liggéey ba mënoo dox nga raam dugg sama kër soo génnee da ngay dox ci kàttanu yàlla suñu borom lépp lu la man lépp lu la def te lu bon soo dikkee ma génnee ko dindi ko moom set wecci bu dee koo xam ne nag nekku fi dafa maa sori distance bi dafa sori incha allah rabbi turam rek laa soxla su ma ko joxee su ma ko dugalee génn guddi xalbatu liggéey ko te liggéeyu kurus lépp lu nekkoon te yaram bi day deñ waaw yow da nga dindi liggéey pare wax ko ki la liggéey wala mën naa nekk de mën naa nekk waaw waaye nekku loo xam dana yomb pour ma def ko parce que da ngay bañ yàq diggante waaw damay bañ a yàqu ma moom daan ko lu dul ak boole moom waxuma si dara mais liggéey bu mën a def nit lu mu ñàng bu dee depuis ba yaayam ak di wujjee côté yooyu sax da nga koy dindi mu jeex lépp lu mën a def nit lu bon mën naa kaa dindi waaw lépp lu mën a def nit lu bon mën naa kaa dindi waaw jeex na sëñ Cheikh Ndiaye Njare nee na lépp lu def nit ci lu bon mën na ko dindi ñaata fan benn fan waaw moom benn fan lépp lu loo xam kon baal moo tax sëñ mbir ñu naan dafa seer benn fan ngay dindi waaw xam nga maam yor lu wér moom moo yóbbu déggoo li mu la waaw man na gis sëriñ booy def résultat laajal milliard yaa xam waaw man sama yoon nekku ci man daal li ma xam mooy ñaar parce que bu na laajee milliard amoo ko doo ko joxe mënoo ko doo ko joxe léegi lépp solo mooy ñaar ñu wéet ci néeg lan tënk loolu moom sama yoon nekku ci client yi tamit léeg-léeg bu affaire yi cóolee rek ngay xam nu mu demee quoi bu neexit sëñ bi du xam nu mu demee man du ma xam nu mu demee bu cóolee rek ñu tudd ñu tamit xam nga ñaan gu nangu moom kenn amul fayam waaw nit ki looy laaj lu mu seer moom fexeel ba la ngay def am barke rek loolu rek moo si am solo waaye ñaan gu nangu moom kenn amul fayam te ñaan dafa yombut te lépp ñun dañuy ñaante yàlla suñu borom rek waaw lépp te bàqara ba naa si leen ko wéer waaw lépp si lu mu bëgg lu ne si leen ñaan yàlla suñu borom ma nangul ñu ko kamil nga tim masha Allah jërëjëf sëñ Cheikh Ndiaye Njare numéro yaa ngi noonu ci écran bi yéen ñiy seetaan nekk bitim réew di seetaan en direct Tektal TV ñuy dalal kii di sëñ Cheikh Ndiaye Njare yow da nga ne seet ñi ko dàq ci àddina bi nga bokk wala ñi ko dàq Afrique ci nga bokk wala ñi ko dàq ci Sénégal ci nga bokk waaw seet nu mu demee foo yóbbu waaw man Sénégal laa xam Sénégal nga xam waaw Sénégal laa xam waaw gisuma sëriñ bu ma ko dàq te Sénégal guddi yi ngi toll nii ak man guddi yi ma toll nii gisuma ko nga xam ne dàq na maa seet guddi yi ñu toll nii waaw guddi yi ñu toll nii gisuma koo xam ne dàq na maa seet kañ lay jeex moom ak guddi yi ñu toll nii xanaa heure bu ko yàlla suñu borom jeexalee rek mu jeex waaye fi mu toll nii daal suñu borom jox na ma loo xam ne maanaam daal am na ñu la dàqoon seet ba 2022 waaw maam 2022 bi ñu ci duggee jëm nii kenn waaw sama liggéey bi ma si yàlla suñu borom commencé teg loxo loo tax ma ne guddi yi ñu toll nii bi ma yàlla suñu borom commencé teg loxo li may liggéey mu may jox ay ndam loolu tax ma ne guddi yi ñu toll nii ndax damaa yoo xam li ma yor waaw gisuma koo xam ne dàq na maa seet di Sénégal waaw seet moom seet na li ma ko defee bari na naa seeti ramli naa seeti ndox naa seeti suus naa seeti dërëm naa seeti 100 francs yow naa ay façon seet maa xool seet bu ma intéressé rek ma def ko
waaye incha allah rabi ci kàttan yàlla suñu borom lépp lu mu la xoolal ak lu mu mën di doon suba ba ngoon dara du si dañ lépp lu mu la mas a wax mu dikk ak mu ñàkk a digg alaa kulli aali da nga ko gis di nga ko gis waaw sa seet dina tudd wala mën naa nekk damay tudd tur kay da ngay tudd waaw yow sa seet day indi li passé li nit ki toll lim dët ma la yëpp lim dëgg ma li ñëwagut li waaj a ñëw li passé lépp lam lay wax du ma bàyyi dara lépp waaw seet moom lépp lu ma si gis dam la koy wax moom waaw yow sa seet da ngay xalaat de jokkoo nit ki nii di wax nii wala da ngay dugg fanaanoo ko wala nu demee xalaat loolu mbiri baatin la mbiri baatin waaw xam nga seet dafa yaatu waaw seet am na seet yoo xam ne baatin da see nekk bokkut ak bu saaxeer bi nag waaw man nit ki léeg-léeg dana ñëw ma xam soxlaam ma xam ne lii moom moo koy faj mu wax ma ne ma ñaanal ma wax ma soxlaam waaye la muy wax man du ma ko sa ñaanal dama koy ñaanalaate la neen ma xam ne lii su ma ko defee lii yàlla suñu borom dana faj ay soxlaam waaw pas ma koy seetal léeg-léeg nit dana ma wax soxlaam na ma seetal ma du ma ko seetal waaw damay xam ne mu bëgg ma ñaanal ko waaw loolu mbiri baatin la waaw waaye seet nag nit ki nag mën naa ñëw na la seetal ma te nangam wala seetal ma sama yaram rek nangam waaw su defee nag su la neexee nga seetal ko waaw waaye man moom seet yombul du ñëpp la ma koy defal am nga noo dikkee waxee ma sa soxla rek dam lay ñaanal waaw ndax seet du loo xam ne da ngay tëb rek def ko waaw du lu yomb daal waaw du loo xam ne da ngay tëb rek def ko nit ki mën naa ñëw di lay sàkku ay ñaan wala mu lay seetloo nga xool ko xam li nekk te moom waaw loolu nag maam liggéeyu kurus moom moo la koy may waaw liggéeyu kurus moom moo la koy may ndax tey ji nit mën na laawoo nga xam li mu bëgg nga ñaanal te yàlla suñu borom waaw kon daal seet daal ko nit après ñaata nit ñoo la mas a tëj ci seet nga seetale leen pare ñu ne vraiment ni ma la déggee woon ak ni nga ma seetalee seet dafa yomb quoi ah wax dëgg yàlla ma tiim de waaye wallaahi ansi musu loolu musuma arrivé musuma gis lu mel noonu waaw képp koo xam ne mas naa kaa seetal li nga ma wax gis naa ko rek la may wax wala yàgg na ma kaa wax wala li nga ma wax dëgg la waaw wala bàyyi naa ko sa loxo léegi xam nga li nekk te man defal ma ay ñaan loolu rek laay dégg loolu ngay dégg waaw masha Allah kon jigéen ñi góor ñi borom jëndkatu terrain yi ñi taxal ñu xam seen xel dalul ci dara moom nee na seetkat la boo xam ne que lu mu la wax du deñ kon daal seet moom sa mbir daal mooy loolu sa mbir la waaw seet moom wax dëgg yàlla suñu borom defal na ma ak barke bu baax moom waaw d'accord ñëwoon ci bayra bu saf sàpp nag koo xam ne que buy ñëw day bëgg ñu ne muy ñëw bu ak see ñu ne yegsi na biddéewam tàkk ñu di ko coow ci jàmm ak salaam xéwal lépp conteneur yi ñëw ñu koy coow ci jàmm ak salaam daal waaw si bayre bari na dafa bari façon man bayre li ma koy liggéey bari na waaw maam nit ku ne ak bayre bi nga ko war a defaral nit ku ne ak bayre bi mu bëgg waaw bayre nag bu dee tey ji dama bëgg bayre siiw nga neex nit ñi ndax am ñoo xam ne dañoo soof nit ñi waaw bu dee danga neex nit ñi nag nit ñëpp bëgg la góor ak jigéen loolu bayre bi mu lay defaree du génn juróom-ñaari fan waaw du ko génn waaw 7 jours insha allah rabbi ti kàtt ni yàlla suñ borom tak su mu la ko defaree suus moom doo ko wàcc moom ti kaw rek ngay jëm waaw foo mën a toll moom nit ñi dañ lay dégg waaw foo mën a toll nii giléem di tiine di fàq garab di lekk noonu la lay nit ñi tiimee di lay séentu waaw insha allah foo su la ko defaree moom ku la amul nit koo xam ne maam dan la soofantal képp ku la gis da lay bëgg xalaa ku laale am na boo xam ne tamit ti jigéen dong lay dox waaw ndax góor ñi am ñoo xam ne moom loolu rek leen wër bayre jigéen waaw yooyu tamit yor naa si yu saf sàpp jigéen ñi tamit ba wutal nga leen bayre yoo xam ne góor rek leen wala jigéen ñi waaw comme góor ñoo xam ne que jigéen rek leen wër waaw loolu day am man soxla bayre jigéen waaw léegi tamit jigéen ñoo xam ne que góor ñi rek leen ñoon tamit am ñoon jigéen dañ may def loolu jigéen dañ may def loo bayre boo xam ne maam góor nit ñi dañ leen wuyu si léeg-léeg dañuy ñëw di ci yow naa ma defal ma loo xam ne maam gaa yu baax yi dañuy ñëw ak yooyu waaw kilifa yeeg yooyu loolu lépp daal mooy loolu yooyu yëpp dama koy liggéey loolu daal foofu yàlla nañu ci yàlla musal ci saytaane yi ci rek waaw bu dee beneen façon bayra bis de boobu saaru njarata la waaw njarata mooy jënd ak jaay waaw moo xam danga yow sa ndaamar wala sa oto wala laneen ak laneen nga bëgg kaa jaay mu tëw a jar loolu njaratalam lay defal insha allah rabbi lépp loo sa loxo borom parking yi nga xam oto yi jarul yëpp waaw lépp kay oto loo xam ne 2000 ba 5 dafa tëw a jar soo dikkee su la ñaanle balaa 2022 bi jeex mu jar yow benn borom parking bu la ñëw ne tànnal oto bi la fi neex nga jël ko mais fexeel balaa at bi jeex li fi nekk ci oto yëpp na jar da nga naw bañaa nangu bon force ma nangu kay waaw te da nga ko assuré dama bañaa assuré moom kay lépp ay jeex insha allah ba mu saar sawaat
ba mu sax incha allah rabbi Yàlla kàttan yàlla suñu borom. sëñ Xaadim Mbàkke sama xarit bi jaay oto ak kan dañuy jaay oto man nag damay kii ak ku ba di Texas Babacar Silla moom it day jaay oto jaaykatu oto yi léeg-léeg nag mooy def émission yi moom moment bi moom mooy loolu quoi ba bee jaxasoo damay fàtte nit yu bëri sama xarit yi jaay oto mais dégg ngeen ko kon loolu daal yaa ko engagé. waaw loolu daal incha allah rabbi ku ma ko def loo ma defal la ko. nga defal waaw bayra tamit ku jaay teere kër yëpp nga engagé. ku jaay kër teere lépp lu ma si doon moo xam ngay xëccoo wala nga bëgg mbooloo wala nga bëgg a falu moo xam ngay politique moo xam ngay concours lépp loo man di doon loo xam ne bayra dafa am aw yoon. comme ko waxee ma defaral lu nga ko bëggee te sama bayra day ànd ak kaaraange. waaw du ma léegi kon joueur équipe nationale bu bëgg a jël meilleur buteur ci coupe d'Afrique bi mën nga ko assurer. man naa kaa ñaan yàlla suñu borom assuré moom saaru bokkaale la waaw waaye naa li ma yor daal man ak sama xam-xamu njëriñ bi ba nga xam ne sama maam wax dëgg yàlla bi ma si Sénégal jël coupe d'Afrique mën na nekk mën naa nekk kay mën na nekk waaw yow gëm nga ne coupe bi day ñëw wala du ñëw ah yéene naa leen ko de te maa ngi leen di ñaanal te bu dee sama ñaan dong moo tax mu ñëw dana ñëw ndax bàyyiwuma leen benn yoon waaw xaaruma si kenn tamit li war maa ngi koy def waaw heure bu ma jullee maa ngi suma kurus ñaanal leen waaw mais foo seen Sénégal foo yaakaar ne comme seetkat nga xool nga mbir yi jàpp nga dina accès ba fan waaw xam naa danañ sori de moom dina sori waaw danañ sori de sori mooy fan final wala waaw sori mooy final wala jël coupe 2000 final rek wala jël coupe bi waaw am naa sa yaakaar daal waaw waaye premier tour bi moom danañ koy génn moom ci kàttanu yàlla waaw premier tour moom maa la ko wax dañ koy génn waaw final nag la yaakaar nga ñu dem foofu la waaw final yaakaar naa ngi dem fa coupe bi sax yaakaar naa ngi jël ko ñu jël ko incha allah kon rabbi du ma yaakaar ni ngay wax engagement nag incha allah dëgg jël waaw damay ñaan incha allah rabbi su ma soñoon dañ koy jël incha allah maa ñaan carte yàlla suñu borom incha allah ñu jël ko non si waaw xam nga damay ñaan yàlla suñu borom rek sëriñ nga bokkuñu position tamit non doo bëgg nga jël engagement wax li nga gis mu neex mu naqari coupe bi day ñëw wala du ñëw déggoo ma de neel waaw wala déggoo ma de am naa yaakaar ne coupe bi dana ñëw te maa ñaan yàlla suñu borom coupe bi dana ñëw waaw bu dee liggéey tax di ñëw dongo ma xam ne dana ñëw bu dee samay ñaan moo xam ne samay ñaan mooy tax mu ñëw ma xam dana ñëw ndax maa leen di ñaanal ku ne dajal final non loolu moom du lu may mais suñu final assuré nga ko waaw non waxuma la assuré naa ko de si waaw waxuma la assuré naa ko Sénégal la nekk yaa ngi dee en tout cas daal maa ñaan yàlla suñu borom ngi dem final ba demi final wala nga indi coupe bi te am naa si yaakaar ndax maa ñaan yàlla suñu borom waaw te man bokk naa ci sëriñ yoo xam ne yàlla suñu borom da leen a ruus waaw lu ma ñaan yàlla suñu borom man dama kaa may waaw loolu xam naa ko bu baax waaw maa ngi sant yàlla bu baax waaw suñu borom seetlu ma benn yoon waaw neenu lu ma benn yoon lépp lu ma ko ñaan suñu borom ma kaa may waxoon na ko ànd ak assurance loolu laa bëgg si coupe bi ñëw parce que coupe bi nii kaay ma wax leen nag bu ñuy wax Sadio Mané ne avant am corona nañ ci gaaw léegi bu nu VAR di yàqal nañu yàqal léegi bu ñu tiré penalty suñu camp nañ ko def léegi bu ñu rouge nañ ñu def léegi bëgguñu dem ba ci cappaandaw ga di ami problème wala dem final ñu naan 7 góol ngay dajal ñu naan coupe Sénégal ba final ba 7 góol la dajal déedéet nañ éliminer corona bi teg lu leer ñu jël suñ coupe te gëm confiance bi nag bu baax a baax a baax ngeen bàyyi xel bii fee temps yi Sénégal a ngi fi ba léegi arbitre dañ ñoo xeex ñuy seetaan mooy loolu naar yi di tuus ñuy seetaan suñu yoon nekku ci concentré wu leen rek jël coupe bi mu jeex benn yoon mais léegi ku bëgg a jël meilleur buteur comme Sadio Mané bëgg a jël meilleur buteur bi mën nga ko assurer fi nekk waaw loolu tamit xam nga loolu ci moom la dépendre ci moom la dépendre na am loo xam ne tànk moo koy def waaw damay ñaanti yàlla rek jël meilleur buteur moom il faut nga mën a football il faut moom mën na football waaw kay waaw ndax mën na kaa bañ a jël mën na kaa jël tamit waaw waaye am loo xam ne tànk moo koy mottali waaw man nag mën naa kaa ñaanal mais di nga ko yokk kaaraange di nga am na ay Cameroun yu koy jéem a tëkkoog yooyu Sadio Mané waaw dañuy wax rek waaw da mënul ko dara bu dee yàlla nañ tawi xam waaw bu dee yàlla nañ tawi xam lu mu xam nañ def waaw en tout cas dana football te jaam mu jeex te jaam waaw incha allah li leen wax nag alxuraan moo man caaxaan de cee leen corrigé rek xool ba xam xërëm yeeg yooyu noonu nekkuñu 2002 de fi nekk bii moom mbir yi dafa jot bu baax a baax a baax a baax man nag di leen wax damay invité nit am na sëriñ suma invité gis naa ñu saaga leen bay bëgg a dee ci Coupe d'Afrique bi man dama bëgg nit ki buy wax na wax lu mu xam ak lu mu man ak kii parfois doo bëgg a dindi yenn yi sax muy nuru complice quoi moo tax damay bàyyi rek noonu mooy loolu quoi mais ñun moom équipe nationale ban koy gëm du léegi ban koy bëgg du léegi ku lu nu waaye wax rek garaawul quoi xam nañ tamit am na sisumaan yoo xam ne duggaale ci commentaire yi lijjanti ay code loolu comprendre nañ ko bu baax a baax sëñ Sadio Diarra léegi nag élection yi nag ku bëgg a gagné Dakar koy gagné waaw Dakar koy gagné loolu tamit ci loxo yàlla suñu borom laa koy bàyyi waaw en tout cas daal li la xamal ne Cheikh sama liggéey bi may def moom waaw képp ku ñëw ci man Diouf Sarr Bart tur bi bee la commencé bee moo jiitu dee
Khalifa Sall Pape Diop P tamit ma nga ca suuf P mooy mujj ah Wardini so xam Wardini S tamit ba léegi B moo jiitu B jiitoogul de ak kanat Pape Diop ak ñi jiitu Dakar ñooñ la Doudou Wade D la ba léegi B moo jiitoogul de boo xam boo def ABC ku tudd A amagu ci Khalifa Sall ka Abdoulaye Diouf Sarr waaw A la commencé Bart waaw. leen daal laa lay xamal. waaw du mu wax kenn ka jël waaye ku ma ñaanal mu jël ko. koo ñaanal mu gën. ku ma ñaanal mu jël ko. instant bi xatagoo di ñaanal ko ci kenn. instant bi ñaanal ma si kenn. kon am nañ ku may ñaanal nag. waaye du nekkut meeru Dakar. waaw moom ci région yi la. ci région yi la waaw. waaye waaw du Casamance de. waaye en tout cas daal fu maire Dakar moom ak fu fooy man di meeroo. wàllum politique incha allah rabi ku ma si ñaanal da nga am ndam. waaw waaye du ma si faral kenn. mais élection yi dina am te du am benn directeur wala. waaw. ankay dana xaw a am jafe-jafe tuuti. waaw waaye jàmm rek waaw. dana xaw a am jafe-jafe yi ci seen côté lay doon. waaw jafe-jafe yi nag wax dëgg yàlla te côté nit ñi la moom. côté mbooloo mi la waaw. waaw moom du ñàkk deret tuuru moom. waaw yàlla na ci def jàmm. du ñàkk deret tuuru moom. yan sarax la laaj pour deret doon jot. waaw sarax yi may joxe nag moo yi may wax mooy yi ma njëkkoon a joxe rek. te benn site internet bu ma def interview fan yee jàll. waaw ñun télé lañ yor moom. te 2022 bi waaw yéen télé ngeen yor waaw loolu aussi benn site internet laa la wax fan yee jàll yéen télé ngeen yor. Tektal kay ñëpp xam nañ télé la. waaw 2022 bi jàll 2022 bi ngi nekk. waaw sarax yi ma siy joxe. lenn la. waaw mooy juróom-ñaari culay ceeb. juróom-ñaari kilo ceeb. waaw juróom-ñaari culay mboq. juróom-ñaari culay pepp. juróom-ñaari kilo dugub waaw. juróom-ñaari culay bësi. juróom-ñaari kilo basi. bësi waaw bësi bokkut ak pepp. waaw bësi moo xaw a weex nii xaw a dicc. waaw. ku ko saraxe nga jënd ko fanaanoo ko soo xëyee suba ñaan si yàlla suñu borom. nga saraxe ko. incha allah rabbi 2022 da nga ko dugg bismillahi rahmaani rahim génne si alhamdulillahi rabbil alamin. jubali 2023. xaaral ma joxe waat numéro bi li bindal numéro Serigne Cheikh Ndiaye njare bu saf sàpp bi da nga saf sàpp wala da nga saf rek. sàpp kay ba sàppaaral. sàppaar. ak Rasulullah Serigne Cheikh Ndiaye njare 78 bi numéro 77 78 475 27 82 78 475 27 82 beneen bi 76 367 57 98 76 367 57 98 Serigne Cheikh Ndiaye njare nekk ci Cambérène 2 nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi nga xam ne ko tëlewul dara te mën a lépp Serigne Cheikh Ndiaye njare yow kilifa gu bëgg nga duggal ko xalwa nag ñaata fan boo génnee résultat bi tàkk. kilifa gu dugg xalwa ku bëgg dugg xalwa moom xam du ñaanu xale. waaw te da nga koy dugg. ku dugg moom ñaata fan boo génnee mbiri mat. waaw Cheikh xalwa dama koy dugg tu lu bare fii may waxee nii bi ma ko génneelee matut un mois. yàlla xam na ko. matut un mois. te gën kaa yàgg sama dugg xalwa man du passé juróom-ñaari fan. du ko passé. xalwa loo fay dajal ay yu ragal lu nga fa dajal. lépp mën nga faa dajal lépp moom. lu ne waaw ndax ku toog wéete suñu borom yor sa turu yàlla moom. lépp lu baax dana la fekk si moom. dina la fekk si waaw lépp lu baax dana la fekk si. ndax tur bu baax nga yor. mais mosoo dugg xalwa génn li nga doon lijjën sottiwul. déedéet loolu mosuma am. lépp loo xam ne mas naa kaa ñaan yàlla suñu borom. su ma génne suñu borom fajal ma ko. waaw ndax loolu jege suñu borom la. xalwa daal mooy soxla yu mag yi. waaw te suñu borom kenn du ko jege. mu lay neenal. waaw lépp loo ko ñaan mu fekk si la. waaw te loolu du amul kilifa amut xëccoo amul dara. dugg xalwat ñaan la rek faj ak lépp. non boo déggee mën a kilifa. waaw xam nga nit ki parfois mu tëj këram tëji téléphone am yu bari yu mu war a def doxiwu ko nekk ci say mbir loolu du n'importe qui moo ko attan. dëgg la loolu dafa laaj ñuqi wala ñaq. waaw fu wala fu wóor. loolu dafa laaj ñu jox la ci ay këri almadi. ay këri mermous ak yooyu ak i rans. dëgg la waaw loolu ko moo tax xalwa moom yow man lépp solo moo tax ma ne leen sëriñ bu dugg xalwa moom li ko laaj mooy sérieux yow min dugal xalwa tamit li la laaj mooy rafet njort léegi nag boo ñaawee njort sëriñ ba sérieux du baax boo rafetee njort sëriñ ba sérieux wul du baax kon li baax mooy nga rafet njort sëriñ bi sérieux def li ko war te bañ faa nekk di nelaw te bañ faa nekk di tontonte kii ay message ak yooyu rek jëmale déwén ba génn ne la génn naa leen mu baax déedéet buy génn balaa muy génn mbir yi dafa war a commencer sens. c'est dugg xalwa doy caaxaan nag. du caaxaan dugg xalwa waaw. dugg xalwa sëriñ bu dañ kumpa mënu ko. sëriñ bu dañ kumpa mënu ko déedéet. sëriñ bu dëdd àdduna rek waaw. soo duggee da nga fay sa téléphone. da nga fay sa téléphone. ay WhatsApp yi da nga koy teg nele. da nga koy teg nele. doo lekk lu am yàpp. doo lekk lu am yàpp. doo lekk lu am diw. doo lekk lu am diw. waaw man de yàlla xam na ne bi ma ko mujjee dugg nii. loo yooyu yëpp lekkuma ko. waaw careeg meew
waaw añee ko reeree ko naan café ak biscuit café miski jeex na loolu rek laay dundee xeer noteel la quoi waaw loolu rek laay dundee te fi nga nekk tim doo fa génn doo fa génn waaw loolu nag seex mënoo kaa def ñaan yàlla suñu borom dara mu lay neenal doo tooñ kenn doo bàkkaar doo gis lu bon doo gis lu ñaaw neex na waaw sa kurus sa kaamil waaw loolu rek nga ñaan yàlla suñu borom liggéey say tur waaw lépp loo ko ñaan taalal ko mu may la ko massa li gàllaaju kër nag nga ne da nga ci yor bu wóor waaw gaal ko yor naa si bu wóor a wóor yu garanté sax boobu nu muy demee dañ ko suul ci kër gi wala dañ koy takk ci kër gi soo mënee suul soo mënee takk waaye li ma leer ba leer mooy kaan min xibla yi moom saytaane du fa jaar waaw te dana aar kër gi aar njaboot gi aar ñëpp lay aar incha allah rabbi lépp lu bon loo xam ne dugg na fa dana génnaat dina génn lépp lu bon loo xam ne fekk na ko fa dana ko toj dina ko tey waaw te gàllaaj gi ma lay defar ci bunt kër gi ngay teg saa du béjjën la saaru lu bon su fa duggee da nga koy dégg mu tàkk day mën a balu fetal day mel ne balu fetal day mën a balu fetal tëll lay def tël tëll lay def day mën a balu fetal wallaay xasim day mën a balu fetal gàllaaju kër mais bu dee kulluwee nag bu tax yóbbu ko bu dee kuluyee su la neexee nga takk ko sa ndigg takk ko sa ndigg waaw dama say yor béjjën bu ndaw boo xam ne koo xam ne tey bu dee da nga kaa bëgg maam nga yow sa kër gi nekkoo maam jiitawoo kër gi yow da nga faa nekk rek amoo fa loolu waaw sa ndigg nga koy takk sa ndigg nga waaw loolu béjjën bu ndaw la xam ne da nga ko mën a foo mën da nga ko yóbbaale moom tamit saytaan du mës a dugg te yow seytaan waaw bu dee koo xam ne nag maam muskaalaf la moo jiite kër gi kooku su jëlee béjjën bu mag bi rek aar na waa kër gi yëpp aar na famille bi yëpp massa waaw waaye lépp lu bon moom luy xetoo junne saytaan rab lépp lu bon moom dalay sori waaw dara du fa jaar mais rab moom nan nga def ak moom dañuy gis ñu bëri boo leen xamoon 2010 ñuy faju rab ba 2022 mën nga leen gis ñuy faju rab maanaam rab dafa jafe faj wala dafa dëgër bopp day dem di ñëwaat wala sëñ si ne mën nañ ko man gi moo des dëgg noo def ak rab seex rab jafe naa faj torop waaw ku koy faj ku ne la nga koy faj fa joogut dangaa munta faj rab da nga mënut a faj rab waaw waaye man wax dëgg yàlla su ma neexee ma ne faj ko yomb na te man ndax li ma yor dam kaa xam te maa ngi si faj ñu bari yaa ngi ciy faj ñu bari incha allah rabbi te rab am na sëriñ yoo xam ne duñ si dul sonn ndax rab day wàññeeku day këppuwaat ci kaw day toppaat say sët waaw am na ñoo xam ne loolu nga xam du leen ko waaw du leen ko jaral waaw loo xam ne du leen ko jaral waaw incha allah rabbi man li ma si faj génnul alxuraan waaw te kàttan yàlla suñu borom rab na seex li muy def ci nit bari na torop li muy yàq nit bari na to bari na mama ñoo xam ne nit di am na ay yàqu-yàqu ñu yaakaar ne dañ leen liggéey wala leneen kenn liggéeyu leen rab moo leen indi ay gàllankoor même jigéen ñi nga xam ne dañuy bëgg jëkkër mun ñoo fexe am jëkkër wala góor ñi nga xam ne dañuy bëgg soxna mun ñoo fexe ba am soxna waaw rab moo leen yàqal am ñoo xam ne dañuy am ba amatun rab moo leen yàqal am ñoo xam ne seen liggéey lay dox mu jàgg liggéey bi maam na meloon melatu ko wala ñuy lijjanti dara mu tëw a sotti wala leneen lépp rab day dugg ci côté boobu waaw rab nag rab mooy nit mooy rab nit dara di dawee ti nit noonu lay dawee te yow rab kenn mun kaa di niti nit waaw ay àndoo la ti nit waaw kenn mun kaa di nit waaye mën nga see ñaan yàlla suñu borom tey ji bu dee loo xool la mu xam ne kii ay sangat alxuraan moo ko war a faj wala wàllum sarax ndax am na ñoo xam ne seen rab ay sarax leen bëgg moom la ñuy tëwoo waaw am na ñoo xam ne dañ leen di tuural ak yooyu comme li samay mbokk séeréer li siy def waaw am na ñoo xam ne rab côté boobu lañ koy fajee waaye man li ma siy faj génnul alxuraan waaw te dum la ko din tim tàggale ko ak moom waaye naa si ñaan goo xam ne maam yàq yi mu la doon yàq dana ko bàyyi te insha allah rabbi lépp loo duggat suba ba ngoon rab bi dana si ànd ak yow waaw jërëjëf sëñ Cheikh Ndiaye Njare kon nee na moom jekku na rab bu baax a baax fa ndomb ak njare laa bëgg nga yor ndomb ak njare lu mu indi ci njëriñ waaw ndomb ak njare man maa koy liggéey yow mii toog nii man maa koy liggéey nga dëkk njare di sëñ Cheikh Ndiaye Njare kenn liggéey ko ku dul man maa ko tuddee ndoom ak njare waaw ndomb ak li si nekk ay njariñ bari na comme lan lim ko waaw benn bi doo deeti accident doo deeti lakk-lakk doo deeti ndox ci géej doo deeti àll doo junne doo dajeeg junne du dajeeg junne waaw junne mu du la jombal saytaane rab cat yooyu yëpp du man dara teew te foo doon foo nekk fu ne kilifa nga fay doon waaw te doo dem fenn ban kar la tew yoon waaw ndell miin la xamu mooy yooyu robeer yi lal soos jaaroon sax du tàkk waaw man nga seet jaar mën na ko jaati suus ak miin yeeg yëpp waaw ku la liggéey mu këpp faat sa kaw kon koy jàpp na waaw wala ku la liggéey mu këpp ci kaw ku la liggéey yow mu takk ndomba gi waaw mu këppaati kawam mu këppaat ci kawam waaw ku la liggéey mu këppaati kawam
waaw te lépp looy lijjanti day sotti. day doo dugg dara di say am ak neen. di ci amul waaw ndomb ko te loolu lay dox. ndomb gi moom xanaa kon dina seer ni lim boole ci njëriñ bëri na de. waaw ndomb gi lu ma bañ. ndomba gi. waaw nangu néew lay bañ. nangu néew. waaw dugg te armée nangu néew. kese soo ko defee mu toj. lool rek lay bañ. mais ndomb gi jigéen mën na ko. waaw non jigéen mun ko am de. jigéen mun ko am waaw góor bu dee jigéen càngaay lañ koy jox. càngaay waaw waaye jigéen doo ko jox ndomba gi. waaw mais ndomb gi loolu rek lay bañ. waaw loolu nangu néew rek lay bañ. nit ki mën na ko takk di sëy. waaw nangu néew rek lay bañ non si nag xam nga ne loolu nag mënoo ko takk di sëy loolu sax xam nga waxuñu ko galaaj ñoo koy takkee di sëy yow tamit nag ah déet am na ñoo xam ne nit mën na ko takk nekk ci boîte de nuit di liggéey ci boîte de nuit. waaw yooyu xam-xam yu ñuul la te lii du xam-xam yu ñuul lii nooraani la waaw loolu xam-xam mu ñuul mooy doxee côté boobu waaw non dama ne laa bu dee day liggéey ci boîte de nuit da koy tekki buy dem di liggéey. bàyyi nu su ko dee liggéey mën na kaa takk waaye sëy nga wax yow. ah sëy ok waaw bàyyi nu su ko dee liggéey ka mën na kaa takk su ko ndomba gi ba ñu duus ndax aw lan lay jariñ loolu lay jariñ aw. ok kon daal kii nangu néew ko yàq. waaw loolu kasee koy yàq loolu dong koy toj. kuy takk waaw sëy moom soo dee sëy moom amul dara looy takk loo takkoon da nga ko tekk waaw. barke Rasulullah sëy sëy jaajëre neex la def quoi kon ndomba gi daal dina ñàkk wala mu ñu xeex. waaw ko bëgg lu baax. ku bëgg lu baax. beneen kii bi nag ndomba gi nag ndomba njëre ndomba ku ma laal ma laal ndomb ku ma laal ma ku ma laal ma laal la boobu moo xanaa mooy bindul gis daayaa ngi ngi si wut ak doole ñi ngi si wut ak doole waaw ñi ngi si wut ak moo doole tax nga xat dina xat jot nag nit ñi song la waaw non damaa nekk sama liggéey rek nga nekk sa waaw liggéey koo xam ne moom li nga nekk suba ba ngoon si nga xëy si ngay gont doo ko caaxaane doo ko caaxaan te loo am si nga ko amee waaw il faut nga gëm ko waaw waaye ndomba googu insha allah rabbi ti kàttan yàlla suñu borom ku ko lijjanti ba am ko képp koo xam ne maam liggéey na la képp koo xam ne liggéey na la day tëdd day feebar waaw te fii ak seetu woo ko jéggal ko wala moom mu ñëw seet si la nga jéggal ko du jugti feebar bi loo tax mu tudde ko ku ma laal ma laal la waaw yow soo takkee ndomba gi ku la laal nga laalaat ko la laal nga laal ma jox la misaal boobu waaw sans signature contrat la quoi dóor fay la waaw ndomba gi lu ko yàq waaw ndomba gi leen dong moo koy yàq te ëw ba la ci ëw waaw te ëw ba la ki koy ëw sax sama kër la koy ëwee sa kër la koy waaw du wax waaw du wax te bokkut ak ñi bu ñi ëw tam duñ sol yére noonu lay bokk waaw su en cas daal du wax foo daal laa mën a yow en cas daal ku déewu daal du wax nga xam bagage sëriñ yu bëri quoi bu ma duggee ci mbiru sëriñ rek damay dóor nag mënu ma de waaw mënu ma de man sax est-ce que amul ñu may gëmal sama bëri temps yi day mel luy metti rek di est-ce que amul ñu may liggéey doo ma xool nit wala déedéet yow kenn liggéeyu la kenn liggéey non non kenn liggéeyu la kenn du la liggéey waaw man ay asma taali lay jàng non borom baax na sax nit ku baax yàlla koy jàpp ma bàyyi la sëñ Fallou sëñ Fallou lu ma ko wuyu ma sëñ Fallou moom yal na ko yàlla fay sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarim Allah yal na fi yàgg te wér amiin sëñ Jili Mbacke moom sëñ Fallou yal na yàlla taas ci barkeem sëñ Abo Mbacke xalif sëñ Fallou yal na fi yàgg loolu te ànd ko wér di nuyu sëñ Abdou Samad Mbacke Sohaybou yal na fi yàgg te ànd ko wér sëñ Basirou Mbacke Abdou Khadir ñun daal nitu ñëpp lan waa kër sëñ Sidi Mokhtar waa kër sëñ Baara boo bëggee lim rek parce que ñëpp ñun sëñ Touba daal lan gëm doyloo ko ak tamit bañ a tooñ di jégal ku ñuy tooñ bu tooñ bi ëppee ñu digaale ko digaale bi mooy téye suñu bopp ñun daal lii leen jàpp ne mooy gàllaaj ci àdduna yéene ñëpp jàmm nag li naan boo yéene ñëpp jàmm mënoo fexe ba ñëpp am jàmm mais yow moom doo ñàkk jàmm waaw léegi nag léeg-léeg ay yaakaar yu tas dinu xaw a jàpp tuuti parce que ñun waa Tektal moom demoon nañ ba yaakaar ne heure bii nekkati maag docteur Watt kenn ki nga xam mën naa xeex ak juróomi nit ci mbedd bi bu benn moom waaye ñu amoon yaakaar ñu digoon ñu ay dem Dubaï dugg ci jet privé dem Congo dem fan ay beneen réew yu bari ndekete am na Kenya saa am na terrain yoo xam ne dama ko bëgg mu bëgg ko ñun ñaar moom leen rêvé woon saa yi billaay waay di gërëm ñoom caméraman bi nga xam PC moom demoon na ba ne ndeysaan Cheikh vraiment dama lay féliciter yow moom gëmoo woon ñun gëmuñu woon mais nga am patience ak bañ a yaakaar sa gëm rek gis nga li yàlla lu mu def nii moom it di jëndal ñoom Baye Mass boisson ak petit fu mu dayee ndox kontaan di rêvé yëpp xëy mooy loolu ndekete dañu gëlëmaloon ndeysaan docteur Wade bëggoon kër ga Baye Mass moom musul gëm mais yaay ne na kii mooy loolu mandaw mooy loolu petit mooy loolu man daal bu ñu waxee man waay sama gars yi gëmuñu demee nañ ñu sagal ndekete yëpp fan jëm moom yaakaar bu tas la moo tax nan jàpp ci liñ am di sant yàlla
di bëgg lu rëy ba dugg ci tooxi doona gis ngeen fii koo jàpp ne yor na lu ne rek ndekete yaa ko tane gis ngeen fi lu ne ngi fi am yàlla na yàlla dolli sutura nag waaw nan jàpp ci lu nga am da bañ lu yomb nañ ko moytu de te jiital suñu xel yi nag di xalaat sëñ Cheikh Ndiaye Njare yaakaar bu tas nag ku bañ yaakaar bu tas loo ci man ku ba yaakaar bu tas da xanaa ut kaaraange rek ut ubbeeku ba nga xam ne lépp lu la dig rek daan la ko jox lépp loo yaakaar da nga si jot waaw ubbeeku mooy faj loola ubbeeku bu waaw saf ubbeeku moom soo ko defee moom incha allah rabbi lépp loo jëflante te nit ki sa yaakaar du tas lépp loo yóotu da nga si jot di nga ci jot waaw lépp loo lijjanti dana sotti dina sotti waaw ubbeeku nag yor naa si yoo xam ne moom macha allah macha allah waaw du ubbeeku nit ki tàkk da nga ubbeeku te soo doon xëy suba di am 500 000 mën ngaa xëy suba di am 1 million soo doon xëy suba di am 1 million mën ngaa xëy suba am 2 millions waaw ubbeeku boobu te loolu lay dox ci loolu lay dox waaw macha allah macha allah xéewale na trop waaw ku koy def ku ne xaas dana la yomb doo banque waaw te lépp loo lijjën suba ba ngoon da nga si am ndam ci kàttanu yàlla suñu borom macha allah am nga cangaay kawe mooy lan boobu tamit da nga koy def waaw cangaayu kawe moom tamit génnul bayre waaw te da ngay am xaalis da ngay am xaalis waaw ay dollar wala euro wala CFA lépp kay wala xaalisu Gambie lépp kay lépp luy xaas daal xaasu Gambie Guinée Bissau si yam waaw en tout cas daal da nga am xaas moom fépp fooy man di nekk daal xaas boobu da nga ko bari le waaw bu dee Mauritanie nga nekk da nga bari xaas Mauritanie waaw bu dee Gambie moo bu dee Mali bu dee Russie bu dee Suisse fooy man di nekk daal gis nga Tektal TV de dëkk yi ngay dëkk nii ñu ñëpp Tektal la di set Tektal kay ngi fépp moom masha Allah mi ngi fépp non Tektal la ngi fépp Tektal TV ñun yàlla la ñu dolli sant ba buñ ko mënoon ñaanal sax ñaanal ko ndax sag bu mu ñu defal ci lépp domaine bu mel nii lu mat fukki at nga téye lii mu dëgër ñen ñuy dugg fu ne pour ki def lu ne nga téye mu gën a dëgër sëriñ bu jaara Tektal munul yem ak bu jaarul Tektal sëriñ bu dëkki jaar Tektal munul yem ak bu fi dul jaar ku fi musul jaar bis bu fi jaaree xam ne yeex na fee jaar ndax lan indicatif yi koy woo dadul xam yi yan la loolu nag duñ ko fooyee du moo tax duñ mas a defal ab sëriñ témoignage bu dul dëgg duñ mas a ànd ak sëriñ ci lu dul dëgg sëriñ sépp leen fi nekkal kuy def résultat doon suñ xarit ku deful résultat ñu rafetal ak yow rek te ñaan yàlla nga def résultat kuy lor askan wi bañ a jël sa téléphone nag di bloqué nit yeeg yooyu nag moom ñu dindi sa émission teg fële waaw moo tax di jël ay tur wax lu ne boole sa tur ci alxuraan ak lépp ba pare wëlbati ko di lor nit ñi moom duñ ko nangu da ngay jëriñ nit ñi ñu mën a nekk ak yow ngay lor nit ñi ñu taxale kook yow li moo njëriñ léegi ngóor nag noo def ak moom góor buy gaaw yegg ko munul dara ci wàllum sëy daal ay nga ci macha allah ma yor naa si garab yu wér waaw képp koo xam ne daa néew kàttan waaw wala la nga mën a toog incha allah rabbi yor naa si garab goo xam ne urgence la waaw su la ko joxee même jour bi nga koy yëg waaw loolu nag naturel la du loo xam ne maam day ñëw rek bàyyi ko waat waaw incha allah rabbi su la ko joxee dana téye goo xam ne daa mën a xale bu amaat 18 ans waaw incha allah rabbi kañ la dose bi wàcc waaw dose bi de xanaa mën naa xëy su guddi heure bi nga ko jëlee ba suba loolu gàtt na de waaw non comme ça maam dem na la urgence la laa wax waaw waaye maam garab gi mu la suy jox diiru juróom-ñaari fan soo ko defee day jàpp dootu ko soxla waaw waaye soo ko jëlee garab gi nii ne da nga koy jëg te changé ci saa loolu laa la wax loolu tax ma ne mën nga kaa fanaane ba xëy suba kon mag ak xale yëpp mën nañ ko jël waaw ci mag la gën a baax ci mag la gën a baax waaw ndax dalay yóbbuwaat xale da lay yóbbuwaat xale 18 ans waaw da lay yóbbuwaat xale da ngay mën a xale bu ndaw waaw sëñ Cheikh Ndiaye Njare jigéen bu dul yëg bànneex sëy nag mën nga ci dal waaw loolu tamit benn garab boo xam ne dama koy liggéey garabu ngi gis xanaa war nga kaa xam waaw war nga kaa xam benn sunguf la waaw moom la ñuy jël wal ko waaw am na ay garab yu ñu koy composé insha allah rabbi soo ko dee jëfandikoo di koy naan foo tool da ngay saf xorom waaw da ngay saf xorom tal insha allah xam naa ngi gis ak ñoom dugóor ak ñoom beurre ak ñoom dàq ak ñoom sump ak ñoom new ñun nag Kër Matar Diop lañ jógee de région de Louga département Kébémer arrondissement Sagata sëñ Modou Diop ñu ngi kontaan ci yow gis nañ ñaani bu baax a baax suñu sëriñ bi nu jàngal alxuraan sëñ Habib Cengaay yal na yàlla taas ci barkeem doole ko ay leeram sëñ Habib Diop ak sëñ Modou Diop ñu ngi koy wàcceel ak ñi may wàcceel kaamil sëñ Cheikhouna Diop ñu ngi koy gërëm Cengaay mexe ñi may wàcceel kaamil di ma ñaanal ak sëñ Alaaji Bàcc Diop ak sëñ Cheikhouna Mbàkke ca Touba ñi nga xam ne que dañ may wàcceel kaamil di ma
ñaanal doon samay tànk nag lépp man nitu daara laa ñooñu laay dund waaw ngaay lañ jànge de ci digg ak sëñ Mbàkke Njaay ci Joor Njaay waaw dëkk yu kii ñun dëkk alxuraan rek a ñu wër ñoom laat njigal mu awa Jóob waaw ca ñoom ña nekk ca sàmm barke Rasulullah dëkk yu baax yi daal ak xarañ dëkk yooyu la ñuy jàngale alxuraan ñun mooy loolu boo tax xuma lu ñu defal yàlla billaay dañuy sant nit ñi fi ñu teg ëpp na kawe na ci ñun daal mais yàlla na yàlla barkeel bu baax a baax rek seen Njaay Njaay léegi tamit ay kayit nag ay kayit ku nekk bitim réew bëgg kayit nag kayit moom ñu bari xaddina jàpp ne dafa jafe non kayit jafewut seex kayit jafewut maa ngi koy ñaanal ñu bari ñu siy jot waaw fooy man di nekk moo xam kër yoo mën di lijjanti. yow da nga jëkku résultat yi ba tàyyal tey ni ngay waxee nii. waaw damaa xam ne yi ngi may laaj ñi daal da dul question daal. yu ndaw la daal waaw dafa nekk loo xam ne dafa maa jaaxal loolu tax liiwu ma si sax. waaw yàlla xam kon daal ku bëgg kayit nii léegi mooy loolu. waaw incha allah rabi kayit yooyu mën di lijjanti. su ma la signalé carte yàlla suñu borom nga ko jot si passeport diplomatique sax su ma la signalé yàlla suñu borom mu jotal la. passeport diplomatique waaw. kayit yu mën doon incha allah rabi passeport boobu ay code bi wàcc na dem Sénégal. code wàcc na am na coow am na lépp waaye loo gis lu nar a ñaan la. xam nga àdduna loo gis lu nar lépp ñaan la. waaw yàlla suñu borom moo ko def ci nit ñi. waaw yéen di. dig ma ko kay jël assurance am ko. waaw incha allah rabbi loolu su ma ñaan leen nga am ko. waaw ma am ko kàttan yàlla suñu borom. yàlla defal nga am ko. am nationalité américaine. waaw am nationalité allemand. lépp lu baax lu ne. soo si ñaanee yàlla suñu borom mën na la kaa may. waaw tamante yoon woowu laa nekk. ci yoon woowu nga nekk waaw ay kayit daal. fu waay man di nekk. incha allah rabbi daal kayitu peleñaar nga dul lijjanti. waaw man damay ñaara man lu ma waay ñaan loo ma ñaanal la. waaw man du ma neenal kenn. waaw du ma daa wax kenn loo ma ñaan loolu ma ñaanal la ko. passeport diplomatique bëgg nga ko wala bëgg ko. waaw bëgg naa ko kay. waaw dama say jubloogut. da nga ciy jubloogut waaw man kat génn gu ma Sénégal. waaw saa maa ngi nekk sama liggéey. waaw waaye incha allah rabi yooyu yëpp dem Allemagne def émission dëgg ak France. Dubaay fépp kay ak Dubaay. incha allah rabi balaa yàgg. incha allah mais man dañ maa interdit Dubaay de nu muy demee. dafa am Sénégal bu am doole Dubaay nee na dafay joxe fenn sama passeport rek dutuma fi dugg Dubaay. waaw loolu man maa jógagul rek waaye su man doon lu ne su ma si jugee moom mu sotti. waaw jóg ci ngeen ñaanal ma de dañ may tëkku nee na du ma duggati Dubaay man ak waa Tektal équipe ba leen jëloon na xam naa moom soit dañuy baal waa Tektal jàpp man kese bañ fa dugg wala tamit ñu téye waa Tektal man bu ma amee pexe ñu sonal waa Tektal mais groupe lañ doon daal xaw ma dañ may tuumaal indil may problème joxe sama passeport ci kii ba saar FBI bu Dubaay pour ne kii bu mu fi duggati illa Sénégal yi mën na lijjanti Sénégal yi am nañ doole ci àddina bi de illa la réewum jàmbur defoo benn toj-toj amoo benn problème defuñu la mandat d'arrêt international defuñu la dara ñu ne dootoo dugg ci réew ma Dubaay de seen visa boobu loolu nag bis bu may dugg Dubaay nag la ñu àdduna yi dégg nag foofu bu may dugg foofu la ñuy dégg nag man ak ki allemand ak ki français ak ki brésilien ak ki espagnol ñu lijjanti ko ay waa Tektal TV waaye fi ñu duggoon xamuñu ko yaakaar ñu tas ci rek doy na sëkk docteur di rêve jotatul ci li mu bëggoon ñu dégg ñu àdduna ak li ci biir jet privé dematul Paris de filmetul match Paris yooyu yëpp mënul nekk kuy xëccoo place ay na ci waaw xëccoo place dama si dafay ñaan ak kun dàq mu bëgg a dellu fan ko dàq kuy xëccoo place ak kun dàq waaw ak koo xam ne li nga yor da nga kaa bëgg nangu nit teg si bët ak la yow li nga xam ne yow da nga see teg bët waaw lépp insha allah rabi dama si def ay liggéey yu gaaw yow loolu tële waaw man yàlla suñu borom moom moo yor lépp man damay ñaan yàlla suñu borom te lépp loo xam ne yàq njort naa ne suñu borom su ma ko ñaan mu may ma ko ma ñaan ko yàlla suñu borom man mënuma dara nag yàlla suñu borom rek moo man mooy def di dindi waaw waaye lépp lu ma ñaan yàlla suñu borom mi may si defal ak barke ba mi ma koy jagleel mi ma koy may waaw lépp loo xam ne lu baax la daal loo xam ne mi ngi te alxuraan dañ koy ñaan su ma si ñaan yàlla suñu borom mu may ma ko waaw ñi yëngatu ci carte gi nag euro million yooyu bu ñëwee mën nga ci ñoom dara ñu yëngatu ak ñi nga xam ne que dañuy wax match bi naar bi da leen di xaw a rey x bet ak yooyu pour gagner carte waaw yu mel noonu nag du ma si faral di seet affaire naar beeg yooyu dan may woo lu bari waaye du ma si faral di dugg waaw ndax loolu am temps la quoi te man jot googu am ma ko waaw am temps la waaw jot googu am ma ko te waa njariñ gi nitu alxuraan waaw yu bari dan may woo di may seetloo naar bi nangam su ma gañee nangam asma nag mën nga ci def waaw asma tamit yor naa si ak garab waaw sunguf bu noo xam ne alxuraan lañ ko moo ñaale waaw insha allah rabbi képp ku ma ko jox day tàggoog yow waaw ak jabet tamit waaw dama koy faj waaw dama koy faj ba mu wér
waaw incha allah rabbi képp koo xam ne ñaanal naa ko yaa suñu borom dana si defal tawfeex. ñi ne jabet kenn mënu ko faj ba mu wér nag. waaw loolu ay wax la rek. ay wax la waaw loolu ay wax la ndax jabar mi ngi te alxuraan. waaw mi ngi te alxuraan li ma koy faj génn sóoratu yaasin. waaw su ma si ñaan yàlla suñu borom ak li ma koy booleel jox ko lépp loo xam ne nekkoon na te sa yaram moo xam bépp feebar bu doon incha allah rabbi day tàggoog yow. waaw te jabet ngi si biir tension ngi si biir lépp ngi si biir. waaw examen nag saaru Bac ak BFM nag ay na ci. waaw concours booy man di def ci kàttanu yàlla suñu borom. su ma la si ñaanalee ndam moom da nga ko jël ndaare doo ko jël musuma see ñaanal kenn koo xam ne li muy xëccoo amu ko moo xam defee wala bac wala kayit yooyu mën di lijjanti. waaw loo man falu rek saalu falu la rek. waaw moo xam président ak lépp lu mu mën di doon lépp loo xëccoo ma ñaanal la si. waaw loolu yaa koy parampaace noonu rek waaye loolu moom falu la rek. waaw man damay fal di folli. dangay fal di folli. waaw. képp ku ma bëgg a fal la képp ku ma bëgg a folli la. te lu gaaw. Sénégal après président Macky Sall kan mooy falu. après. président Macky Sall. après président Macky Sall. kan mooy doon jiitu réew mi. ku bëgg a falu soo ñëwee ma fal la. ku bëgg a falu. waaw instant bi kenn disponible pour falu. saa bi kañ ñu bëgg a falu bari na seen réew mi kañ. non instant bi xamagoo ki war a falu quoi. waaw instant bi nag rafet naa njort. waaw am naa njort. am naa njort ñaari nit. waaw waaye du ma si commentaire. waaw du ma si commentaire dégg nga la wax. si du ma si commentaire ñaari sant yi fu mu commencé. waaw si daal du ma si commentaire. waaw nit ñi am nañ yaakaar te ñoom te borom mi tur leen. waaw du ma si commentaire waaye man falu daal ku bëgg a falu. soo ñëwee ma ñaanal la. nga falu. waaw. waaw amul mbokk mu baax nga fal ko tamit woon. waaw man. waaw am naa mbokk mu politique de. waaw waaye pour l'instant nii moom xëccoowut am réew. waaw am naa sama nijaay boo xam ne nag maire la. waaw maire la. ci réseau ci liu Louga bi. maire bi mooy. makkaan bi quoi maire bi mooy nit ki. waaw maire bi soo yëg maire bi mooy maire communauté rurale la. waaw. d'accord waaw te kooku moom waxagul waxi yorum réew. waaw day dis ci bopp bi xam naa. non pas dis ci bopp bi sax waaye dafa ëggugul rek. dafa ëggugul léegi waxtu bi da looy tàggagul mais balaa boobu. kuy wër ne moo ma jëndal oto bi ma mas a am benn 4x4 la sëñ Assane Fall ma ko may beneen oto ba ma am sëñ Abdoulaye Diop xaas ma ko may muy ñaar ñetteel bi nag mooy Mercedes bii ngeen di gis nii muy daw nii bii mooy sama oto ku ne moo ko jënd ba ma ko jënd maag Baye Massa ànd petit docteur Wade Ousseynou li ca téléphone ba appel vidéo Pierre Issar ca Allemagne Mandaw maam Thierno Badiane maam Thierno nee na test bi dafa yàgg de test bi day wàcc yàgg de yekk na ma lu ne nag ndeysaan ñun ñoo àndoon jënd Mercedes bi Canada la jógee bii mooy sama oto keneen ku leen wax moo ma ko jëndal waxul lu am musuma ñaan kenn lenn musuma leb kenn lenn musuma wax kenn jàppale ma ci lenn ku ma àndal ci ngor kóllëre lay ànd yow boo ko daggee rek ma dog ko kon jërul commentaire jërul wax ju bari ñun nag nitu sutura lan am na yooyu duñ fa àgg amuñu jotu ay détails quoi déjà nit ki ñu war la ci kóllëre nga gis ne kóllëre boobu du dëgg rek mu nga jeexal ko moo gën yeneen ay mbiru àdduna yii bu doon mënuy booleeg nit heure bi yor nan lu dul jeex mais soxlawuñ yooyu. waaw si ma wax benn affaire. ci wàllum nopp boobu laa lay leeral. waaw képp koo xam ne dafa may woo di may ñaan wàllum nopp. waaw bul ma waxati dem naa ci sëriñ bu rek. dem naa ci sëriñ bu rek bu ma ko waxati. képp ko am yaakaar tamit di may ñaan loo wax ma sa soxla suñ si juboo ma defaral la ko. waaye loolu bu mu kaa déggati képp koo xam ne dem naa ci sëriñ bu ne di nga ñaan loo li waaye nangam. waaye lii rek la ñuy wax waaye suñu la ko dee dootuma gisati. déedéet man no ba mu si dalee ñaan ba ne ëmm si benn échec. waaw bëgg maa lekk xaalis kenn koo xam ne lam lay ñaanloo gisuma ko. waaw képp koo xam ne tamit fulla ak fayda moo la tax a jug. soo ñëwee ma defal waaye képp koo xam ne ay caaxaan moo la tax a jug juru nga may woo. ndax liggéey yi ma yor. ay caaxaan taxu kaa jug. waaw képp koo xam ne da nga bëgg te yàlla tax. ci kàttan yàlla suñu borom. soo ma wooyee na nga ko bëggee ma defaree la ko noonu. waaye ay dem naa sëriñ bu ne lii naa loolu moom soxlu ma kaa déggati kenn waaw ñooñu ñaar ñoom ñooñu duñu man duma ñoom man li ma yor laa xam waaw waaye la kaneen yor na man xam ma ko jig naa da ngay boole tamit ak dëddale da nga ci ay waaw dëddale dama koy def waaye dëddale tamit mën naa kaa wàññi ba ma dalee ñaan ba ne li ma ko def mën naa kaa wàññi waaw na loolu du loo xam ne damay jug rek ma def ko waaw daan ko ma loo xam ne maam yonu na maanaa lu jaar yoon mooy tax ma def ko waaw ndax bu dee tey ji daa yor sa doom nekk ci loo xam ne neexu la wala mu toog koo xam ne kooka la yàlla xam doy na dëpp wut ak lislaam wala mu nekkaati laneen suba insha allah rabbi mën naa leen féetale boor waaw mën naa leen féetale boor
ok waaw bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tam bët yi neexul ki wax ci saat mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir Tektal mooy daw numéro sëñ Cheikh Ndiaye Njare 78 475 27 82 78 475 27 82 76 367 57 98 76 367 57 98 sëñ Cheikh Ndiaye Njare numéro am na WhatsApp nga dis ko soxla mu ngi ci Cambérène 2 nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi nga xam ne que tëlewul dara tabal na lépp kan moo la ñawal yow li nga waaw kii ki la ñëw Saarine Feseen la tudd Saarine Feseen waaw marché Gàmbi la nekk Colobane waaw maa ngi koy sant baa di koy gërëm waaw di woowaat waa Sénégal ñëpp sama màggalu maam gi te muy suñu Daaru Asan Njaay lawee janvier lawee janvier bi ngi jëf jóg na ba pare maa ngi si woo ñëpp di si woo waa Tektal TV gi yëpp ñu ngi koy defee Touba Daaru Xudoos Daaru Njaay maa ngi si woo ñëpp waaw sama bis boobu daal ëmmal la na lu dul moom waaw képp ku may jàppale ji mën nga maa jàppale te bis boobu waaw lawee janvier bi ngi jëm te képp koo xam ne teg na fa sa tànk ci kàttan yàlla suñu borom te bàkk suñu daal la san loo fa ñaan yàlla suñu borom daan la ko fajal waaw maa ngi si woo man daal ki ma abiyee Jaara Njaay la xaritu Baye Mass la maa ngi doon seet numéro bi gisuma ko mi ngi nii Jaara Njaay 77 357 72 71 77 357 72 71 Albour Jaara Njaay maa ngi moom dér bi la sax Iran topp fële Awa Saar ko gën fuuf Jaara Njaay Awa Saar la gën maa ko wax ak Amilou ma moom abiyee parce que maa ngi D2 fi mu nekk nii écriture bi ne àndalu Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci Petit Sow Gaw Sow nekk ci Mère Khady Ndiaye yaayam ba nga docteur Wade Ganga Wade day soxna sa mi ngi waaj a takk ñaareel mais vidéo ngi maas ba léegi taal na daay gi bàyyi ma Samba Diop bu mu kan ay yaayam am saay bàyyam mandaway magam si addooy rakkam soxna may Diop studio soxna may Diop la nekk ci Tektal TV gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop gërëm nañ tamit ñëpp sëñ Fallou Mbacke Diop ak seen numéro ma ngi noonu joxe ko waaw numéro Saarine Feseen 77 561 85 33 Colobane marché Gàmbi 561 85 33 mooy Saarine Feseen dinañ ma ñëw la incha allah ñooy habillé sëñ Cheikh Ndiaye Njare gërëm nañ sëñ soxna Faat Jaxate bu baax a baax Sayer Fall Espagne Ousseynou Ly Allemagne Mami d'enfant France Dieynaba Jawaate Allemagne Ñaaña Dia Allemagne Kumul ba Texas Fat Diop Amérique Mot Samb Amérique dama bëri nit nag moo tax ak Kab Fall Dubaï Suède foo lamb daj ko jiite ak Tamsir Diouf waa Grèce gërëm naa leen ñiy seetaan Tektal bu baax a baax a baax ak Ibou Dieye Tektal TV télé tollu ko fii ñu ngi xewal dëkk loraange dak sëñ Cheikh Ndiaye Njare barke Rasul